ay weer ci ginnaaw mu amaloon li nga xamante ni moo di inauguration daara moderne ci commune Hann Bel-Air muy lu njëkk la nga xamante ni rek noté nan ko fii ci Sénégal moom député maire Babacar Mbengue tey jii mu daal di amal ab atelier de lancement de la campagne et de communication ci projet bi nga xamante ni rek seen USAID wàllu taalibe yi lañ ko duppee ñu nekk nag partenariat ak ñi nga xamante ni ñoo di waa USAID bile projet dina ëmb juróom-ñeent ci ay commune bu ñu sukkandikoo ci rek ki nga xamante ni moo di député maire bile waaye li ko tax a jóg rek moo di ñu xool nekkinu taalibe yi ana nan la ñuy def rek ba jëlee leen ci mbedd yi waaye itamit daara moderne am ci commune yu bari ci Ndakaaru wala sax ci Sénégal wërngal këpp waaye itamit ñi nga xamante ni ñoo di jàngale ñu teg leen ci condition yu leer. ñu wax ko tey lu jëm ci wàllu xale ndongo daara mooy taalibe yi donc programme bi dafa ñëw pour permettre ñun maire yi liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ak daara yi ñu gën ko mën a renforcer parce que ci li mu sukkandiku mooy benn plan d'action programme d'activité boo xamante ne dafa ute ci 8 communes bénéficiaires c'est pour vous dire que programme bi yaatu na am na benn ubbeeku buy mën a permettre dafay épouser maanaam di jël réalité gox bu ne donc loolu dafay loo xamante ne liggéey technique la en tout cas ñu ànd ceex ci leen ñu taxawu mais dañuy sant gërëm également ki nga xam ne moom mooy bailleur bi muy USAID ñëpp xam nañ ko mooy agence de coopération américaine donc ci wàllu bu ne li ñuy yëngatu ci programme bi ñoom ñoo ci dugal ci seen loxo bu baax ñu leen di sant di leen gërëm mais surtout aussi encourager sama collègue maire ndaxte boo leen gisee fii nañ ko organisé ci commune Hann Bel-Air ñoom samay collègue daañu dellu si waat ci li nga xam ne zone bu ci nekk nag ak réalité wu te gis nañ ne que wax dëgg yàlla Save the Children am nañ ubbeeku am nañu surtout intelligence wu seet ci biir benn cérémonie bi rek ku ci nekk nañ ci gis sa bopp gis ngeen xale yi ñëw fi gis ngeen ndeyu daara yi teew fi gis nañu également ñi nga xam ne ñooy maître correctif yi ustaas yi teew fi donc ñun mënuñu lu dul rafetlu mais surtout di yeesalaat suñu engagement pour ñi nga xam ne suñu ay doom lañ ñu war leen encadrer war ci engagement sorti ñu ngi doon wax léegi ci li nga xam ne mooy premier daara moderne bi nekk fii ci région de ñu tabax ko fii ci Hann Bel-Air importance su daara boobu mooy dafa nekk mën naa ne benn xeer bu jëm ñaari picc benn bi mooy alxuraan beneen bi mooy njàngale tubaab maanaam enseignement élémentaire avantage bi mooy ki nga xam ne dafa féetewoo daara gaa di nga wàcc alxuraan mais ki nga xam ne dugg na ci daara moderne c'est-à-dire que di nga wàcc alxuraan mais boo demee ba fin de cycle élémentaire di nga am alxuraan ba pare am diplôme CEP parce que ña fay nekk di jàngale ay fonctionnaires lañu agent yoo xamante ne dañoo nekk ministère de l'éducation biir ministère de l'éducation mu am direction des daara donc c'est pour vous dire que ci programme état intégré nañu li nga xam ne mooy prise en charge xale yi ci kaw loolu nag bu ñu amee ku mel ni Save the Children ànd ak ñun ci assistance u daara yi donc dañu naan ko yëf yi dafay gën a baax donc loolu dañuy rafetlu bu baax a baax ce partenariat et je sais que sama collègue yi kenn ku ne ci ñoom ku ci jël kàddu dina mën a wax réalité li nga xam ne mooy dox. naataangoom Cheikh Alioune Badara Bèye di député maire ca Diamaguène Sicap Mbao moom itamit rafetlu li nga xamante ni moo di projet bi di xamle ni dina ci sóobu bu baax a baax ak yeneen juróom ñetti communes yi nga xamante ni bokk nañ ci bile projet nga xamante ni USAID moom moo ci nekk ca jàppandal ga moom itamit lii moo di ay kàddoom. ci lancement programme bi nga xam ne moom lañ tuddee programme Wallu Taalibe mu nekk programme bu am solo boo xam ne ñu ngi ciy gërëm vraiment le peuple américain à travers l'USAID parce que dañu yàgg di jël seen alal di ko def ci wàllu social ci réew yu bëri rawatina nag fii ci Afrique ak fii ci Sénégal beneen bi aussi mooy Save the Children nga xam ne ñoom lañ jaar pour mun a egsi ci projet bi ñoom ñooy lit ci projet bi ñoom ñoo ko yor donc ànd ak ñun collectivités territoriales yi pour ñu liggéey pour aal xale yi projet bi nag dañoo jàpp ni yee askan bi moom moo ci ëpp doole dëgg la dafa tabax ay daara dëgg la def ay dispositif am na solo mais li ci ëpp solo mooy nit ñi seen xel ñu jàpp ni xale yi dañ leen war a aar xale yi waruñu leen bàyyi ci mbedd mi xale yi waruñu leen bàyyi ku nekk war nga jàpp taalibe bi comme sa doom donc da ngay ñaan yàlla condition yi sa doom bi dundee sa kër mu nekk moo tax ñun volet sensibilisation bi moo ci gën a ñor beneen bi aussi mooy que ni Diamaguène Sicap Mbao au moins am nañ une structuration
parce que jàpp nañ ni lépp luy acteur communautaire muy sëriñ daara yi ak imam yi am nañ seen association ki ko jiite mi ngi fii taxaw ndey daara yi am nañ seen association organiser nañ commune bi en zone donc chef de quartier yi ñoom ñoo nekk ci kanam ànd ak yeneen acteurs yi muy ASC yi muy dynamique communautaire bi nga xam ne ñoom dañ ciy jàpp loolu am solo la beneen bi tamit mooy dañu nekk ci zone bi nga xamee ne bi nii xale yi comme dañoo bëri ay daara Diamaguène Sicap Mbao bokk na ci zone yi ëpp ay daara jàppoon nañ ni waruñu yem rek ci njàngum alxuraan bi mais war nañ leen jàngal tubaab ci biir daara yi pour bu ñu génne aussi ñu mun a tolloog seen morom mais war nañ leen jàngal tamit métier muy métier yoo xam ne ci wàllu artisanat la muy menuiserie muy restauration muy lépp li nga xam ne muy jigéen ñi wala pour góor parce que dañuy fàtte parfois tamit taalibe yi nga xam ne ay jigéen lañ nekk ci biir leneen tamit mooy fexe ñi nga xam ne dëkkuñu fi ñu yombal leen lu ñuy delloo ci seen dëkk yi nga xam ne fa lañ nekkoon mais bu ñuy dem ñu yóbbaale au moins métier su weesoo kaamil bi nga xam ne mokkal nañ ko te moo taxoon ñu ñëw leneen tamit mooy lépp lu jëm ci wàllu social mooy ñu taxawal comme ni nga ko waxee ay waañu daara fexe leen jàppale gis nañ ni projet bi mu ñëwee déjà lépp lu jëm ci condition de travail yi muy fi ñuy tëdd muy moustiquaires yi muy yooyu indi na ko te du seul partenaire bu fa nekk parce que Diamaguène am nañu ay partenaires yu bëri macha allah donc di sant partenaires yi liggéey ci wàllu daara yëpp ci biir Diamaguène Sicap Mbao mais di wax ni ñun en tant que député et maire suñu liggéey mooy prendre ce plaidoyer là tenir ko au niveau de l'Assemblée comme ni ñu ko waxee parce que jàpp nañ ni ndeyu daara yi war nañu mën a am statut comme ni ko bàjjenu gox yi amee parce que lu am solo la parce que xale lay suuxat beneen bi aussi jàpp nañ ni sëriñu daara yi comme ni ñu ko waxee ñun collectivité territoriale yi war nañ ci jël en charge ay nit yoo xam ne dañ leen rémunérer d'une manière régulière mais état bi aussi war na def effort jëm ci loolu leneen li mooy li nga xam ne dañ koy génnee ci ay fourniture ñëpp xam nañ ni alal yi ñuy yor ci wàllu fourniture ci école tubaab bi la jëm te jàpp nañ ni daara yi aussi war nañ ci am cër kon ñun ñu ngi ci réflexion boobu am benn cadre ak benn plan de travail boo xam ne dinañu may tey jii en tout cas lépp lu jëm plan de développement ci wàllu daara mu am ci Diamaguène Sicap Mbao et ñuy ñaan aussi état bi mu gën ci def loxoom gën a dëggal wax ji mu nekk en pratique mais en même temps aussi ñu def plaidoyer autour de tous les privés parce que bëri na tey ñu yor alal yor ay industrie yor koom-koomu dëkk bi même s'ils sont dans l'informel ou dans le formel jóge ci daara ba tey ñu war a mun a delloo daara dara donc ñu ngi woo ñëpp di leen woo ci liggéey bi ñun ñëpp ñu ànd soutenir xale yi pour ëllëg ñoom ñooy avenir u Sénégal ñooy avenir u Afrique di sant ñëpp di gërëm